ak ku xamadi. ba yam ci Abdou Nguer da ngay daa taxaw. La section de recherche de Colobane a déféré ce matin le chroniqueur Abdou Nguer au tribunal de Dakar. Il avait été placé en garde à vue à la suite de sa convocation à la gendarmerie. Abdou Nguer avait publiquement contesté le communiqué du procureur de la République relatif au décès de l'étudiant Abdoulaye Ba à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, mon UCAD. Il est poursuivi pour diffusion de fausses nouvelles. Le sort du chroniqueur de la Sen TV est désormais entre les mains du procureur de la République. alaaj Abdou Nguer déféré nañ ko mais li ci gën a xor bu jamono ji nii. Abdou Nguer mi jaay reewande ak jaay dangaam ak jaay c'est moi Abdou Nguer ak jaay man maa sañ wax maa mën a wax Abdou Nguer bi toogoon ci plateau télévisé di défier le procureur de la République di naan ko faalewuma ko yëguma ni sax existé na tey bi ñu ko wooloo ba defeere ko jamono jii nii ay mbiram mi ngi ci loxoy le procureur de la République gis nga Abdou Nguer man dama jàpp ni kaso nag moom alaaji kaso ak ku la ko mënti wax kaso neexul de kaso bi neexalul kenn nag laa la wax ku yàlla sàkk kaso bi neexul mais nag moom xam naa ni dama yaakaar ni ba mu jotee njëkk a dugg parce que bi mu njëkkee dugg alaaji dafa dem dugg ci biir kaso bi tey syllabaire di jàng liir di jàng ABCD ba A ba I bii ba O boo xam naa ni njàng ma daa desee mokk nag yaakaar ni mu nam ma dellu yëggali njàng mi moo tax mu taxaw di jaay ak reewande ak xamadi naan dafay défier le procureur de la République parce que gis nga li mu def nii parce que Abdou Nguer moom yàlla def na ni patriote yu bari dañu ko seetaan saa bu ñu ko kiiwee dafa def ni maanaam wax na tojaange wala yi fi reewande ba ñu war koo woolu nit ñi dem di xooli extrait bi nga xam ni ca la waxee loolu mais Abdou Nguer sànq yaa ngi koy wax su mu jumul Sénégal set la woon mooy femme bi ko invité woon suñu consoeur boobu alaaji di naan ko moytul le procureur de la République mu naan ko faale wu ko yëguma ni sax existé na alaaji le procureur de la République un soi-disant Abdou Nguer sañoo toog ci plateau naan faale mu ko yëguma existence am ak dugg na fii génn na fii léegi tey sa même procureur laa tey moom la yi fi Abdou Nguer tabbi ci nga fi mu ne nii su doon may moom xam nga passe aveugle laa koy def laal ko instruction gars yi du ma sax xool day digg rek ma def passe aveugle laal ko instruction fàtte ko foofu fi mu ne nii boo ko nu mu tuddatee dañ koy àtte flagrant délit ci su boobaa dootoo contrôler affaire bi yaa ngi fàttaliku Macky Sall système am alaaji jii nii man ñii gis nga ñii boo jalgatee ci ñoom loi sax Sénégalais dañ la ko baal parce que les lois sont faites pour le peuple n'est-ce pas gis nga ñii tey xam nga dañu naan flagrant la parce que vidéo baa ngi fi nanga ma nang mais genre Abdou Nguer gii alaaji lii nii parce que dañu commencé nekk benn récidiviste boo xamante ne si ni tey bu ñu gaawul ñu stoppé leen arrêté hémorragie bi fa ñuy jëm yi du baax mais ñii tey da ngay ñëw nga def benn passe aveugle alaaji laal leen instruction boo xam ne alaaji yàlla xam ne ni dàq ko bu fi ak 2 ans bu ko sax xoolal président Diomaye ñaat mois la fa def 11 mois te li tax mu def fa 11 mois sax mooy que ni moment bi ñu ko tëjee fi ñu ne candidat la élection yi ñëw mais kon Macky Sall da ko doon fàtte boobu moytul 2 ans sax mënoon na ko faa def genre Abdou Nguer gi ñoom ñoo yeeyoo loolu ñoom ñoo yelloo loolu instruction nga leen di laal gars yi yuuxu miti matin soir yow yaa nga nekk ci la nga nekk xoolal le Sénégal continue xam ko dañuy jaay réew di jaay sañ wax maanaam c'est un con Abdou Nguer c'est un petit con boo xamante ni si ni il se croit être une star fi mu ne nii parce que su ma déggee yenn soi-disant yi naan Abdou Nguer c'est un phénomène mais ñooy sànq Abdou Nguer jamono ji nii parce que su ma déggee ay Cheikh Yérim Seck ay xama Siré Siré góorgóorlu kenn ku ci nekk naan Abdou Nguer c'est un phénomène la jamono ji ci média bi dugg na fi génn na fi alaaji loolu day ràngati xam nga koo xamante ni si nii alaaji bu gën a am benn invitation ci benn chaîne YouTube rek day daw ci ginnaaw journaliste bi booy bëgg a dee Abdou Nguer mo je le connais très bien Abdou Nguer alaaji xam nga Sénégal moo neet ñii dañu daan daw ci ginnaaw journaliste yeeg chaîne YouTube bi pour ñu leen di invité bu ñu demee tey mboolu mel nii ni xës ci seen kaw mais duñ ko gëmee duñu xam naka lañ koy gérer léegi nag
au lieu ñu yam ci lu ñu leen yamaloo. mais ñu continuer bëgg ci laax loo xamante ni si nii parce que man fa ma nee woon kii nii yàlla xam ne ni gars yi dañu war a teel a jug ci ay mbiram mooy ba mu naan fii ku fi bëgg a wax dara ci ñeme woo ko wax fay ma wax ko loolu la wax fay ma waxal la ko. ku bëgg a saaga wala xam ku bëgg a def nam diw naa ma nagam boo dikkee fay ma man ma defal la ko ce qui veut dire que ni kii li muy def lu ci bari mais il est en service ay sale boulot lay def Abdou Nguer lan moo nekkoon métier am tailleur ñaw bi doxul xam nga boo nekkee tailleur te mënoo ñaw nag wax dëgg yàlla bi doxul sëñ bi mais ku mel noonu nga xam ni say boo daan di gis a tailleur sëñ bi boo amee benn ñëw tey bala nga ko amaat kenn doo xam kañ la alaaji nga dem ba toll foo xamante ni si nii da ngay def maanaam di chroniquer muy dox bu teyee yaa nga seen TV bu subaa yaa nga Public SN bu ginnaaw subaa yaa nga Sénégal 7 si ëllëg yaa nga seen Teranga maanaam di wër seen YouTube yi te ku la ci invité alaaji dalaa fay pour nga defal ko li nga xam ni moom moo di lim soxla mooy invitation bi mu soxla ci yow mais alaaji kooku bu noppee wax lu ko nit ñi di seetaane kenn dootu ko invité te su boobaa ceebam dootul niin maa Abdou Nguer instant bi wax bi muy nekk ci def nii di génn ci plateau télévisé yi ñu koy fay loolu moom mooy nekk di niinal ceebam jamono ji te bis bu noppee wax lu ko nit ñi di bàyyee xel gars yi kenn dootu ko seen TV Bougane Gueye Dany ñëpp a ci yem parce que Bougane Gueye moo la gën a xam ni ci Abdou Nguer gëmu ko parce que pour ki démb Njaay fii la taxaw yokk fi lu mel ne xamee Bougane Gueye Dany naan Bougane Gueye gëmul dara xamu dof laak xamu taxé gu du n'importe quoi tey ñoom ñaar ñoo coalisé nga xam ni maanaam ànd bi àndu intérêt la kii am na lu muy séntu ci Abdou Nguer itam en contrepartie am na loo xam ni moom lay xaar ci ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany léegi nag moom Abdou Nguer xam na ni saa bu noppee wax lu ko nit ñi di bàyyee xel kenn dootu ko invité te mënta wax ci xam-xam léegi alaaji loo bëgg mu wax ci léegi mais acharné wu ci nit ñi di saaga di wax loo xam ni ñi koy wax loo ñoom ñemewuñ koo wax di wax ay waxi dof saa bu waxee waxi dof gars yi dagg partage bu ni toj naa fi fekk xamul li mi ngi sànk boppam bay ma boo muy toog sànkaale ak njabootam moo tax Abdou Nguer la alaaji fii ak gars yi ñu ngi koy bàyyi muy toog ci plateau yi du noppee wax waxi dof parce que Abdou Nguer saa bu noppee wax waxi dof kenn du xam ni muy existé te xoolal seetlu li ma la wax alaaji débat public bu pour nga exister il faut nga jàng di wax ci les faits Abdou Nguer jàngul pour mën a càmbar les faits pour mën cee wax il faut nga am xam-xam di ko partager ak nit ñi Abdou Nguer jàngul bu am xam-xam bu muy partager ak nit ñi kon Abdou Nguer lan la am loo xam ne mën na koo jox nit ñi pour nit ñi di ko bàyyi xel mais waxi daf ak wax lu kenn sañ ta wax moo tax ma ne la loolu mooy problème bi te il faut que ñi régler gis nga Ousmane Sonko bi mu toogee assemblée nationale naan ñiy tëb di lappi ak di tëb di dal il faut ñu régler seen ay mbir très rapidement te ñoo ngi ci gars yi am ñenn ñi di wax il comprenait pas lii nii la Ousmane Sonko doon bañ parce que Ousmane Sonko ku ko gën a nekk démocrate amul ci réew mi mais dafa fekk ni tey ñi ko séqal alaaji ñenn ñi ay baadoola lañ du ñu yem ci wax xam-xam du ñu yem ci critiquer li nga xam ni mooy gestion wu gouvernement bi du ñu yem ci leneen ak mais dañuy def des attaques personnelles di wax lu leen kenn wax loowul ak yeneen ak yeneen yow Abdou Nguer le procureur de la République bind na communiqué wax ci faatu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ba ñu koy ñaanal ba tey suñu borom jéggal ko te yërëm ko alaaj wa alaaj yow Abdou Nguer amoo benn xam-xam yorewoo benn dossier yorewoo benn enquête taxaw ab audace naan di procureur bi waxul dëgg kii moo wax dëgg Abdou Nguer loolu la wax parce que bu nee gëmoo procureur bi autopsie bi laa gëm alors que le procureur de la République mosul wax ni li tukkee ci autopsie bi du dëgg wala baaxul surtout que rek autopsie bi bu mu génnee dafa am ñu ci doon sukkandiku di fësal ay rumeur yoo xamante ni si nii nekkul li nga xam ni moom moo am ci deew Abdoulaye Ba man sànq rek gis naa vidéo bi suñu confrère yi te alaaji site bi ma gis ñu dugal Bougane Gueye moo ko moom maanaam vidéo bi nga xam ni ci la Abdoulaye Ba daanoo ci 4e étage mais effectivement côté gauche bi la jiital
man j'ai vu la vidéo te si site bu ko dugal site Bougane Gueye Dany la ba léegi procureur bi wax ni ñi naan Abdoulaye Ba dañ ko torturé dañu ko mettital ba mu dee loolee du dëgg méngoowul ak li nga xam ne moom moo am ci yëf yi après nga génne ni la procureur waxul dëgg Abdou Nguer boo bëggee dégg dëgg man xamoon lan lañ ko déy ba mu war a yàpp la procureur de la République parce que kañ laa bu ma njëkkee soupçonné Abdou Nguer mooy buñ ko njëkkee woolu mu génn naan fi mu dugg ndekk samay fans laa fi fekk maam ñi ko enquêté nee na ay fansam lañu dañ ko nee na tous lañ ko déglu toog di waxtaan ak ñoom ci actualité maa ne xam nga kii dèjà kuy séq ak moom alaaji séqal ak moom loo xam parce que làmmiñ bi du yow dèjà y a des choses yoo xam ne tey même boo ko séq ak nit alaaji boo génnee bu ko wax alaaji ñun bu doon loo séq ak nit wax ko rek alaaji li mën a wax ci ay alaaji ñun li gis nga des fois da ngay invité nit mu toog ak yow ci plateau ngeen def émission ba pare ngeen wàcc ci même xool avant plateau ak après plateau da ngeen di wax ay waxtaan yoo xamante ni si ni alaaji mais bu fekkoon te ne tey jii loo waxtaan ak nit foofu nga génnee ko mais kon musiba am mais en journalisme dañu naan la tey sa invité alaaji fekk micro yi tàkkagul lépp lu xew foofu ak lépp lu ngeen fa mën a waxtaanee yéen ñaar ce n'est pas de l'information yéen ñaar yéen a ko seqal mais su micro yi xasee tàkk nag laa yaa ngi ci affaire yi mais bu doon loolu gese alaaji liñ mën a nettali bari na de mais Abdou Nguer ci boppam lambi ju comme laalo bi yow yaa ngi seq ak nit surtout ay kilifa ñuy waxtaan ak yow mais loolu xëy na c'est dans le cadre humain mais nga génn di ko nettali dans les médias loolu rek war naa tax gars yi méfier wu ci Abdou Nguer moo tax cette fois-ci ba jàpp ni ma yaakaar ni le procureur de la République dina def li nga xam ni moom la war a def maanaam teg ay daan yu sévère ay sanctions yi sévère ci kaw ki nga xam ne moo déjà rek fi mu ne nii alaaji tàngoor bi fit natu daayira di ji ñu doon dund ci tàngoor yi nga bëgg cee boolee weeru koor alaaji xam nga koor gi ñu nga war a humilier ci biir kaso bi alaaji mais kooku musiba la lan moo ko fi jar pour rek intérêt wu yenn nit ñi pour rek maanaam yow li nga xam ni yaa ngi koy séentu ci ñi nga xam ni ñoo tax ngay wax moo tax fi mu ne nii na dem comme que nee na faalu le procureur Abdou Nguer dafa bëgg a jël le procureur Ibrahima Ndoye def ko morom